ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def lépp lu am ci àddina rek dafay am fin dafay am fu mu yem lu maa doon muy saw fan muy say pouvoir muy sa alal lépp yàlla daf ko bindal limite su fa àggee mu jeex mu bind dund gi ñu nekk mu nekk luy jeex comme ni mu ko waxee ne lépp lu taxaw ci kaw suuf dinaa ko rey ñu gëm ne pouvoir absolu dëgg-dëgg doole kàttan yàlla moo ko yor te ñu gëm ne ci yàlla moom la ñuy dellu kon ñu ngi seede ne buur boobu ku wedd ci nguuram gi moom dong mooy yàlla mu yeyoo jaamu amul bokkaale waaye seeg na Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak ku ci aw si yoon kon mbokk yi yàlla daf ñuy fàttali ci alxuraan ne xam leen ne dee mi nga xam ne yéen a ngi ut ay pexe yu ne pour ay dund gu yàgg dee googu dafa départ jëm si yow nga départ jëm si ñoom il faut ngeen am benn point de rencontre di ngeen fa mës a daje mu ne bu ngeen fa dajee nag yàlla daf lay dee dalay delloowaat ca ka nga xam ne moo xamoon li ngay def te kenn xamu ko moo xamoon li ngay def te ñëpp xam ko su boobaa nag mu wax la nag yow li nga doon def lan la kon jàmm yàlla alxuraan daf ñu war di waar saa bu ñu xëyee tàgga yi bay na lool ñu jël soppe yi jël àndandoo yi dugal ca bàmmeel ya saa bu ñu xëyee ñu ngi jooy mag ñi ñu ngi jooy jeunes yi ndax bàyyi nañu xel jamono bi nga xamee ne ñun ñi doon jooy ñooy nekk ci biir bàmmeel ya mu jël suuf xëpp suñ kaw su boobaa nag bépp rapport bu ñu amoon àddina keroog lay dagg booy fàttaleeku àddina day mel ni rek benn étincelle bu fi jaaroon da nga naan àddina xëy na man ay seconde laa fa def day mel ne benn étincelle bu jaaroon noonu la dund ak àddina yi mel si yow ak lu fi yàgg-yàgg kon jaamu yàlla yi nañuy fàttaleeku bis bi nga xamee ne wóor nañu ne tey jii dañuy dem sukuraat ñëw ñu xam ne sunu yaram mi ngi waaj di tàggoo ak rox gi nga xam ne moo fi nekkoon su boobaa jigéen ñi xale yi wër la di jooy ndax xam nañu ne amatuñu yaakaar ci yow te yow nag ndeysaan nga nekk ku lott tëdd ci lalu dee bi jaaxaan soxna si ñëw di la xoolab ku jax xam ne tey lay texaatli ko wala mi ngi waajal texaatli ko ka mu nekkaloon sa doom ji la oo daanu ci sa kaw ak baat bu triste naan la papa boo demee kan nga ñuy bàyyeel fu ñu jëm xarit yeeg ñépp naan la fu ñuy dem dinaa wéet boo demee ndaxte absence bi dafay gudda lool say ranxooñ commencé di tuur ci yow nga bëgg a wax doo mën a wax nga bëgg a dénkaane doo mën a dénkaane ndaxte dee moo am benn tiitaange boo xam ne ak ragal boo atmosphère boo xam ne yow rek yaa koy sentir keroog la ñuy tënk saw làmmiñ ba li nga bëgg a wax lépp doo ko wax nga essayé wax duñ comprendre li ngay wax nga bëgg mucc nag ci loolu nga xam ne li yàlla waxoon rek ne sakratul mawt bi nga doon wax day agsi na mënuloo ci dara kon yow ki nga xam ne ku lott nga fàttaleekul bis bi nga xamee ne suuf mooy war sa kaw nga teqaatli ko ak doom yi ak soppe yi nga mujj nekk ci benn bàmmeel bu lëndëm benn kan mu xóot mu lëndëm doo fa gis benn wéttal doo fa gis dara lu mooy rek benn àndandoo boo xam ne xëy na soo ko waajalul du baax mooy jëf ji nga xam ne moom nga yóbbu woon keroog moo fay ñëw di sa wéttal kon yow mbokku jullit mi na nga xalaat sëkk mucc ci loolu nag nga jéem a régler sa bopp fii ci àddina bi
bala laa borom doole bi borom kàttan li di la régler comme ni ñu koy waxee rek yaa insaan maa garraka bi rabbikal karim sa borom bu baax bi lan moo nax ci moom ba àddina dikk yun lay dikk jaral la nga def lu ne jaral la faat jaral la dog ak mbokk jaral lu ne lan moo la nax ci yàlla ndax da nga yaakaar ne da lay baal wala da ngay dute ci ne bis di nga wéet ak sa borom nga war a imaginer bis ba nga xamee ne dee nga ba dekki ñu tegal la siraat mu nekk ci kaw sawara te siraat moo gën a sew kawar gën a ñaw jaasi gën a tàng sawara aw xal te dafay yëngatu comme ni jaan di yëngatoo te mënoo dem àjjana te traversé woo ko imaginer loolu te siraat nag xamal ne nax sa bopp du la fa traversé la fay traversé ci lu gaaw mooy say jëf ju baax sa jëf ju baax mooy li ngay yéeg mu jéggi la siraat parce que boo dérapé rek biir jahannam ngay daanu moo tax yonent bi waxoon ne alkayis mu ne àddina bi ki fi am xel mooy ki réglé boppam di bàyyi xel de ci action bu muy def bu la nit santee loo war a def nga war see lor ay nit nga am intention bi di def xalaatal ne bu lay rendez-vous suba la est-ce que di nga fekk suba nga deewaat léegi ak yéeno bon bi nga amoon pour def ko kon looy def rek bàyyi ci dee mu ne waaye ku cuune ku lott mooy koo xam ne lu ko bànnee xam wax mu def ko gëm nag ne bu deewee rek yàlla yërëm ko barakallahu li wa lakum fi l-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa zikri hakim ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo xam lépp bu nëbb bi nga xam ne ku dañ kumpa la lépp loo fàggu ci wéet ak ci wéttalu xam na ko kon ñu koy seedal ne moom rek moo yeyoo jaamu di seeg ne Seydina Muhammad jaamam la yal na yàlla julli si moom kon yéen mbokk yi xam leen ne yàlla dafa def nit ku ne mu defal ko àpp boo xam ne du ko passé mukk nombre noy yi nga xam ne moom la battement de cœur yi muy daf ko limité bu fa àggee rek xol ba taxaw nokki yi nga xam ne moom ngay nokki tant de millions ngay nokki yàlla daf ko bind ne soo fa àggee rek mu taxaw heure boobu jotee mu taxaw foofa nag ca la ruux ga di séparé wu ak yaram bi ci foofu encore sa réussir bi nga xam ne ci lañ doon bind say jëf ci la ko malaaka ya di clôturer réussir bi yóbbu ko ngay xaar régler ba ëllëg ci foofu ca la ñu lay séparer sa diggante ak àddina bii yóbbu la ci kër gi nga xam ne mooy kër ak sax ga kër googu nag ñaari kër rek la imaam muy kër goo xam ne këru wéttal la këru mbégte la ba xam ne nga naan ah man yax naa fee ñëw wala mu nekk nag kër goo xam ne kër ak texee ji la ak kër gu méttee métti yàlla na si yàlla musal ci foofu nag boo fa nekkee askan amu fa njariñ famille amu fa njariñ waaye la fa am njariñ mooy jëf ji baax joo doon def jëf jooju nag moo lay jox bànneex wala moo lay jox safaan kon yow mbokk mi wax ma lan nga waajal ci jëf ju baax lan nga préparé sa bopp pour tiit mu rëy boobu nga xam ne moo nekk sa kanam bis boo xam ne ni ko yàlla wax ci alxuraan mu ne alal ak ay doom yu bari amu fa njariñ lu mooy rek ku ñëw ak yàlla ci xol bu mucc ay xol boo xam ne dafa gëm yàlla kon na ngeen fexe ba àddina bi ak poñitam bi ak dig bi mu lay dig espoir yi ngay am bu mu la fexe mukk ba doo waajal àllaaxira bu leen nekkati ci nga xam ne du ñu sant yàlla ci xéewal bi leen yàlla xéewal bu leen yàlla sante joxe xéewal la ko wér gi yaram ñu war see jaamu yàlla ñu koy def ci loo xam ne dañ ci mooy yàlla di agressé ay nit di tooñ ay nit wala di ci dox lu baaxul ñi nga xam ne xéewal yi leen yàlla jox duñ ko def ci fi ñu ko war def pour gërëm yàlla
mais dañ koy def ci loo xam ne di ci dimbali mooykat yàlla yi ak di ci dimbali tooñkat yi. ñoom dañoo jël moyens yi leen yàlla jox mu nekk outil bu ñuy utiliser pour mooy yàlla noonu nag ci la ñuy nekk rek naan ginnaaw waaj ba xëy rek dee bett leen. yaakaar naa ne liy xew ci ay catastrophe démb rek yéen a ngi dégg li xew Turquie ak Syrie tremblement de terre yoo xam ne ay fraction de seconde ay junni ñu dee kenn ku ne ci lam la fekkoon ngay deewee lam la fekkoon ku mu fekkoon ci ab baar noonu ngay dee ak sa butéel sàngara ku mu fekkoon sa jàkka ya noonu kon jamono bu ne rek yàlla ngi wan ne jamono bu ne mën naa la indil ay catastrophe yoo xam ne mënoo kaa waajal développement dafa àgg daw dafa àgg yëpp nag mu nekk ay avertissement yoo xam ne yàlla ñu koy jox waaye ñun loolu ñu ko faale dañ koy lii rek ci presse bi am na tremblement de terre bu am Syrie am na bu am Turquie mais amul benn leçon bu ci jël dañuy continuer kay noonu suñuy bànneex rek naan yàlla baax na yàlla nee na ñoom nag mooy ñi nga xam ne dañoo jënd ak réer ak jub bi ñu war a am dañ koy jënd ak sànkute yàlla ñoom de fekkoon ay commerçant lañu dañu xam ne seen commerce perte na ñoom jubuñu kon na ngeen waajal dund bi nga xam ne du jeex ak xéewal yi nga xam ne du dañ mukk comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan ne bakkan bu ne di nga dee waaye boo deewee nag mooy la nga doon def ma fay la ko ba mat sëpp di ma toll waaye nag koo xam ne fexe nga ba yàlla yërëm la ba yàlla yóbbu sawar yóbbu àjjana mu ne kooku mooy ki nga xam ne moo réussir parce que xéewal boo am ci àddina fekkente sawara rek moom ngay mën a xaar bu xéewal waaye coono natt boo am ci àddina fekkente àjjana lay xaar loolu bu nekk nag da nga naan kay boo demee ba yàllay fay borom natt yi da nga naan suma sawoon suma dund gépp nekk ay nattu kon nag nañu xam ne dund ak àdduna dund ak naxaate la. Tirmisi yi wax na ne yonent bi waxoon na ne balaa saa taxaw dina am ay fitna yu mag a mag yu xew fitna yoo xam ne dafay lëndëm ba mel ne guddi gu lëndëm kuruus mu ne fitna yooyu am dafay dem ci xol yi ba nit sax mën naa nekk jullit mu xëyee jullit gontoo ci kéefër parce que da ngay xëy julli suba dajeek benn waay mu jox la benn mission boo xam ne ci ngay perte si gëm yàlla mission boo xam ne mission bu bon la du mission jullit mu ne tim da ngay koo xam ne tim dafay gonto di jullit ba julli ne geewee ba pare waaye ëllëg ma ngay waaj loo xam ne bu ko defee ngëm yàllaam dem na loolu lan moo ko waral mu ne parce que dañoo jënd seen àggina ci poñetam àggina mu néew mi te fitna yooyu nag dafay feeñ ci xol yi mooy am fitna xol yoo xam ne nangootuñu benn yiw xol yoo xam ne fitna wax ju ñaaw muy feeñ encore bu feeñee ci xol bi bu xol bi feeñee wax ji génn ko wax joo xam ne saa boo waxee taalam réew saa boo waxee ay gor am gàcc fitna yooyu mu ne su paree nag action yi soog kaa feddali jëf soog a ñëw yonent bi te xam na nga xam leen ne deretu jullit dafa màgg lool ci yàlla moo tax Ibnu Omar nee na dafa mus a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wër kaaba gi ba ci yàgg mu ne kaaba gi amul lu la gën a teey amul lu la gën a neex xet amul lu la gën a màgg amul lu la gën a ëpp orma waaye maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci loxoom mu nekk deretu jullit moo gën a màgg kaaba gi tey la kaaba gi rëy boo rayoon jullit ci loo xam ne deretu jullit moo xam da nga ko rey moo xam da nga ko tuur façon boo ko tuuree mu nekk moo ëpp orma ci yàlla mu ne xamal ne encore alalu jullit nga sànq ka moo ëpp orma ci kaaba gi li nga ciy dégg mooy julli yeeg koor yeeg naafila yi ba asamaan set la muy rëy boo respecté wul jullit ñi seen alal seen deret sa julli yooyu amul benn njariñ defe naa ne kaaba ga moom lu rëy la ci yàlla kon yàlla na yàlla
may dégg ak topp yàlla nañ yàlla jubal yàlla nañ yàlla def ci ñi nga xam ne dañu koy bàyyi xel ci fu ñu mën nekk ibadallah inna al-yarbi adl wa ihsan wa itaa'il qurba ya'izukum la'allakum tazakkarun